benn bés góor gi day dem mission Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy di dem góor soxna si dégg ne Serigne Cheikh day dem Ndar kuy dem Ndar de xanaa comme gëj na fi dina fi jaar kon xaaral ma préparé ndax buy dem tournée ñu bëri lay àndal togg ay añam yokk ko defar jox taalibe ñu añ mu tegaleel góor gi añam toog di xaar yëgul bañ ko ni cortège su góor gi de romb na dem na mu ne ñu ni waaw mu ni wóor ma di xool ma safoo sàng mu kaay leen yem leen fu ngeen ko mën a dal na ngeen ko jox añ chauffeur yi taal koy def cortège bi daw oto yi topp di def signal góor gu mag gi ni oto yi cortège bi ñu topp rek di xelu yu mett droite leen ñu xool ñam ñu droite taxaw oto yi daw ba wër ko wàccee bool yëpp ne soxna seen yoon nee na nga dimbale ko rek ngeen barkeelu ci ñam ndax da koo préparé woon ba noppi faf yéen ni romb ngeen Serigne Cheikh ne nag cortège bi yëpp wàcc ñëw barkeelu ci Dakaru Sufi dem gi keroog la wax ne soxna Sufi dem ñamam ku ko lekk sa yaram araam na sax boobu garanti du ko jóg am ku lekk ñamam sa yaram araam na safar loolu doy na firnde si ni soxna sii togg ñam bi ku sell la soxna sii togg ñam bi am na leer bu reflété wu ci moom joo xamante ne kenn koromp ko daf ko liggéey daf ko jihaat daf ko sonne ak yeneen doo xam ne ñeme woo ko sax génnee ci ay firnde yoo xam ne soxna Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum ci nitu yàlla boo xam ne dootul wax lu yàlla dindi ci jamono abadal abidin ndax waawam balaa jub bu laawoo jëkk jub ca diwaan diitam balaa jub rabbul izza moo jëkk jub ndax inna lillahi ibadun iza aradallah ñooñu dañu volontaire seen lépp jébbal ko yàlla ba mu mettee moo tax yàlla jëlal leen seen yépp bu ñu naan waaw muy waawam bu jubee rek bu xay boo jub moo seede lii ci soxna Sufi dem